mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo dellu siwaat di leen indil seen xibaar météo li gën a fës ci leen indil bokk na ci ay taw yoo xam ne mën nañ koo nemmeeku incha allah bu guddi jotee ci boori bët saalumu réew mi waaye tamit ci yeneenu gox réew mi incha allah te ci noonee nag incha allah ëllëg ci digg bëccëg jàppaleen ni tàngoor dinañ ko nemmeeku ci réew mi rawatina ci boori penk ak bët gànnaar bu ñu woyee ak animation satellite bi dinañu gis ni bu guddi jotee guddib tey jii dinañu am asamaan soo xam ne dina xaw a leer ci daanaka boori bët gànnaar ak penk waaye boori soow jàpp boori bët saalum foofee dinañ fa amee ay niir incha allah ci guddi gi jëm ëllëg ci fajar niir yoo xam ni am nañu yaakaar ni mën nañu joxe ay taw ci yenn gox bu ñu xoolee prévision guddib tey jii day firndeel asamaan soo xam ni dina amee niir comme ni ñu ko waxee ca njëlbeen ci booru soowu réew mi waaye tamit ba boori sin saalum waaye ci bët saalum bi yëpp tamit incha allah ñi ngi fay xaarandi ay taw yoo xam ni dinañu xaw a laal Ziguinchor Sédhiou Kolda ba daanaka Kédougou te ci noonee sax jàppale ni incha allah boori Kaolack ak Fatick asamaan si dina amee niir ak ay taw yoo xam ni am nañu yaakaar ni mën nañ ko faa nemmeeku ci guddib tey jii taw yu mën a waliyaan sax laal ba daanaka Ndakaaru ak Mbuur ba Thiès donte yaakaar yu néew lañu am ci loolu dinañu gis nag incha allah ci wàllum tàngoor que ni boori bët gànnaar dañ ko nar a gën a nemmeeku ca diggante Matam ak Bakel ku ci nekk nar a am ñaari fukki degré ak juróom-ñaar muy température yi gën a kawe moom la ñuy fekkaat incha allah ca soow réew mi ca Ndakaaru te dinañu gis nag boori digg réew mi ak bët gànnaar température yi dinañu toll ci liy ëpp ci ñaari fukki degré ak juróom-benn jàpp ñaari fukki degré sax ak juróom-ñaar ci yenn gox yi boori bët saalum nag température yi gën a néew dinañ ko fa nemmeeku ci diggante Sédhiou ak Kolda tolloog ñaari fukki degré ak ñaar ëllëg incha allah dinañu gis ni tàngoor gi dina gën a tar ci bët gànnaar waaye tamit ca boori penk ak asamaan soo xam ni néew na li mu nar a am ci niir incha allah ëllëg ci digg bëccëg te dinañ ko gis sax ci daanaka réew mi yëpp lu dul boori Ziguinchor mi nga xam ni am nañu yaakaar ni incha allah mën nañ faa nemmeeku taw ëllëg ci ngoon jàpp guddi te ci noonee nag température yi dinañu xaw a kawe bu baax ci diggante Podor Linguère ak Matam ndax dinañu am température yoo xam ne dinañu tolloog ñeent fukki degré ak benn jàpp ñaar ci yenn gox yi boori digg réew mi température yu nar a dikkee fanweeri degré ak ñett ca Mbuur jàpp fanweeri degré ak ñeent ca Thiès waaye dinañ am sax fanweeri degré ak juróom-ñaar ca diggante Louga ak Diourbel Ndakaaru nar a am température bu nar a tolloog fanweeri degré ak ñaar muy firndeel tàngoor goo xam ne dina desandi incha allah ci réew mi donte mooy température bi gën a néew bi ñuy yaakaar ëllëg ci réew mi mbokk yi jàppaleen ni donc ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar incha allah ay taw mën nañ koo nemmeeku ci boori bët saalumu réew mi yu war a mën a laa sax boori Fatick ak Kaolack am nañu ay yaakaar yu néew nii taw yooyee dinañu mën a àgg ci diggante Dakaru Thiès ak Mbuur ci noonee nag ëllëg incha allah asamaan si dina tàmbalee dal dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu xaw a oyof tuuti jant bu fës ci lii ëpp ci réew mi lu dul boori Ziguinchor mi nga xam ni incha allah ay taw mën nañ ko faa nemmeekuwaat lii moo newoon seen xibaari météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam